xawuma ko xamuma Adji Sarr c'est un épiphénomène pour nous parce que ñun jigéen ñi ñuy jàppale ci réew mi defe naa ne tey ñun li ñuy def pour dimbali jigéen ñi jigéen nekk fi yor kuréel di ko def bu weesoo Marème Faye Sall. man maa leen bàyyi. leer na Sénégalais moom leer na. leer na Sénégalais. waaw Kaliphone moo ñëw ne pare na seeni dossier. man ñoom neewuñu ma Kaliphone pare nañ ci yow de. man maa am sama fulla. dafa am nit ñoo xam ne pour man duñu ay modèle pour man dañu ñëw pour yàq société dañu ñëw pour indi fi tàppale ki ak ki njuuj njaaj ak yi loo xam ne luxus la. xëy na nag combat Sonko bi lañ bëgg a gis mais ñun li ñuy def ñun ci suñu kuréel jigéen nekk fi di ko def. Gabrielle Kane la tête la plus pensante du pays. man xale yi dama ko sax commencé fan assurance bi boobu di demee. def tête intelligence am rek mën na koo mandiloo. moom dans sa tête. tout est clair et net non sérieux nag dama ko tàmbalee faa soo demee sax genre bii moo tax journaliste bu mag ba ne dee rek waaye am na ñoo xam ne moom seen tur xaraam ci làmmiñam. gis naa xale bu jigéen boobu nga xam ne tamit nee naa leen du ma wax turam xam ngeen ki may wax mooy ki fatoon Adji Sarr génn na ne leen parce que comme ni ma leen ko waxoon rek dafa am nit ñoo xam ne pour man duñu ay modèle pour man dañu ñëw pour yàq société dañu ñëw pour indi fi tàppale ki ak ki njuuj njaaj ak yi loo xam ne luxus la donc ñooñu di leen tudd sax dafay am lu mu yàq nee na leen Adji Sarr dafa dof wala dafa àndul ak sagoom donc c'est une autre manière de se préparer ak li ma leen waxoon ci njalbeen ne leen la fin d'une marionnette c'est de disparaître à la fin du spectacle petit à petit ñu ngi préparer sa fin parce que Adji Sarr àndul ak sagoom Adji Sarr àndul ak xelam du waxu tey parce que nit koo xam ne balaa dara di xew da naan sama papa am na avion wala sama papa am na lii boo jëlee kooku nga ne moom ngay utiliser ngeen armé ko ngeen yóbbu ko ci fitna bu indi ñu am lu mat plus de 20 morts ci Sénégal bi coow li commencé ba tey tey ngeen mën a tourner pour wax nit ñi wéerut ak affaire yooyu c'est pour préparer une sortie du yombee noonu. Moi j'ai assez fait non c'est qu'à un moment donné j'ai assez fait il faut que chacun prenne ses responsabilités. Il y a un moment donné l'État a reculé sa famille a reculé et j'ai pris en charge des choses que je ne prendrai plus en charge. Il faut que les gens dans ce pays soient responsables ñu jël seeni responsabilités parce que c'est bien beau ku nekk toog sur le papier naan je gère mais il gère rien du tout le mec qui te dit qu'il gère il gère rien du tout parce que bu ñu gérer woon affaire bi du toll fi mu toll nii duñu fekkee audio yi duñu fekkee leneen ak leneen di xew non mais Gabi wàcceel sa griffe bon sans compter le rôle véritable mooy caaxaan occidentaux yi rek ay non la femme ceci la femme cela les hommes sont des monstres après ñoom ñooy ñëw ne la noo jigéen daa war a fo ça là c'est un excès de testostérone ñoom daal ñooy kii seen góor waaw di defar góor di ko jaayante c'est que de la testostérone ku nekk di wan moromam man maay décider yow yaay décider loolu jaru ko da koo jar man foog ma anytime ak mais anytime bi noo ko gisee ak ñoom seen cër yi ñuy wane ak yooyu bàyyi leen ñu foo faut pas être prude arrêtez cette hypocrisie là il faut être prude non c'est de l'hypocrisie bàyyi leen xale yi ñu foo lan la ay xale lañu dañuy fecc bàyyi leen ñu foo mais ku bëggul gis fayal sa téléphone mais vidéo bu xale yi gën a dafa am nit ñoo xam ne pour man duñu ay modèle pour man dañu ñëw pour yàq société dañu ñëw pour indi fi tàppale ki ak ki njuuj njaaj ak yi loo xam ne luxus la. Arrêtez de faire croire à toutes ces gamines que la beauté se trouve dans les magazines loolu la woykat ba waxoon. Adji Sarr c'est un épiphénomène pour nous parce que ñun jigéen ñi ñuy jàppale ci réew mi defe naa ne tey ñun li ñuy def pour dimbali jigéen ñi jigéen nekk fi yor kuréel di ko def bu weesoo Marème Faye Sall xëy na nag combat Sonko bi lañ bëgg a gis mais ñun li ñuy def ñun ci suñu kuréel jigéen nekk fi di ko def. sàmm jigéen taxulaa jug yow ak say njoj yàq moo leen tax a jug ñun loolu xam nañ ko lenn daal ñu ngi la koy ñaanal yàlla mooy bés nga yeewu rek sa xel ñëw nga fàttaliku ni suuf soosu nga doon mëq ca ba ngay gune ñun tamit moom la ñu mëq ba toll nii booy Gabi lekkuñu naanuñu waaye xel ku ñu ko jaay mu lam yéen ñi xam avion bàyyi leen di ñu jàppee dof ñun ñi borom mbaani s'il te plaît sénégalais respecteel sa doomu ndey sénégalais bàyyi leen complexe bi tax gis keneen yóbbee la nga xeeb sa mbokk lii mooy différence entre américain bi ak africain bi américain bi pour moom américain bi rek kay nit waaye africain bi moom lu mu tuutalee africain bi rek lay wut c'est vraiment dommage sénégalais ñëw moom ne dandu leen ma yéen ñëpp moo tax loo ci gis sama genre gi suñ demee tugal rek complexe jàpp leen ñu jàpp que ni ñoom léegi ay nit lañ waaye ña des ca réew ma ay dof lañ man maa leen bàyyi leer na Sénégalais moom leer na leer na Sénégalais Kaliphone moo ñëw ne pare na seeni dossier man ñoom neewuñu ma Kaliphone pare nañ ci yow de man maa am sama fulla ma nekkoon ci jafe-jafe nekkoon ci métti ak li ma partage ak moom yëpp moom en personne xëy na amoon na intention pour masawu ma wala di continuer di kii mais keneen ki mu nekkaloon nga xam ne bëgguma sax tudd turam
xëy na moo ko ne bul wax ak Kali moom it comme foofu la da ngeen doon siisante daal seen biir. non pas siisante parce que du ma ak ñoom. ku nekk dafa bëgg a jël part ci gâteau bi. non y' a pas bu amee réussite daal y' a pas de siisante parce que am na ñoo xam ne seen avantage lañ doon wut ci Adji Sarr. man musuma wut avantage ci Adji Sarr. man Adji Sarr daf ma yokkal musiba. am na ñoo xam ne Adji Sarr da leen yóbbu ajana. man Adji Sarr safara la ma yóbbu. Adji Sarr tax nañu saaga sama ndey. Adji Sarr tax nañu may menace parce que maa doon ne Adji Sarr moo nekk si dëgg. maa doon liveal Adji Sarr ne ko yii bagage yi nii ainsi de suite sénégalais di ree. kan moo ko def fii kenn. ñi doon dund si moom da ngeen mës a gis télé ñu toog di défendre Adji Sarr déedéet. mësu leen gis ñuy défendre Adji Sarr. mësu leen gis. kon ñun bu ñu toogoon di défendre Adji Sarr di jël sunu doole ak sunu alal di def si Adji Sarr. te ba nii pare waatoo pour dellu jàppale. non ñu bëri woo nañ ma sincèrement parler. waaw ñu bëri du jeex. muy ndeysaan ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi. ñi nga xam ne ñu ngi si Sénégal fii. gis Adji Sarr rek bëgg ko. daan nañ ne Kaliphone combat bi waroo si génn. yow da nga doon liggéeyal Adji Sarr même bu dee am na ku tax nga mere Adji Sarr. man du Adji Sarr laa mere de. mais kii toogoon ak Adji Sarr. d'accord. tere Adji Sarr bul jaale Kaliphone wala bul woo. kooku laa bëggoon woon ni que sans Adji Sarr Kaliphone day dund. amul problème. le cas Kaliphone Sall mooy exemple bi gën a palpable ci ni sama genre gi mën a créer kii di Ousmane Sonko ay noonu. même si bu dee mën nañoo wax ni jamonoy Kaliphone xamaguñu woon ni que ni en réalité amoon na ci njaboot gi ñoo xam ne ñoo ngi sàngoo deru bëy te fekk ay bukki lañu maanaam faux compte yi di nga gis ku def photo mu sell mi woote woo turam ba noppi topp internet bi ku wax mu saaga la balaa sax mu lay déglu su ko defee ku mel ni Kaliphone buy wax day naan waa Pastef alors que haram en tout cas man moom musuma gis ku bokk Pastef officiellement toog di saaga ku ko dégg nag wax ma waaye faux compte yi moom bari nañ fi fan yi rek dal na ma ak waaye ju def lépp Sonko boo duggee ci profilam sax da ngeen naan kii vrai pro Sonko la mais gis sama benn vidéo rek tax mu saaga sama ndey saaga sama baay nii gratuitement billaay sama ndey ak sama baay rek ma jéggal man moom dama lay ree rek bloqué la nànk jàll ci leneen waaye ku mel ni Kali da koy sax faral di wax nee na xolam attanul loolu sa ndey liggéey ba wàcc tamit ay nit xam loolu terewul fu saaga bone yu yëkkati ko teg ko ci deram ku mu neex ci sa xol doo nit fi ma jàppee que ni foofu la Kaliphone defee erreur mooy topp bi mu leen topp ba far mel ni ñoom mbaam moom saa yu la wéxee nga jooy taxu koo jug daa bëgg nga fayu mu am morom mais bon on passe. Ousmane Sonko boo demee si YouTube bi xoolee vidéo moo ne woon Sénégalais yi dama yàqamti procès am. tout à fait. kon kay kenn warul gën a mën a yàqamti Ousmane Sonko procès am. tout à fait mais moo doon ne moi dama bëgg rapidement na procès am ba ñu génne lu nu am. Adji Sarr tamit ne man dama yàqamti procès. waa ñaari nit yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp bu ñu doon dëkkante dañuy naan dama yàqamti waaw Sénégalais du ne da ngeen yàqamti ñu ngi leen di yóbbu procès dans 10 jours. lu ñuy xaar sax bay weeru koor. j'appelle à un procès public te maa ngi koy ñaan koo xam ne mën nga koo doxee waxee ko procès public laa soxla fa ma nekkoon tey laa fa gën a taxaw. ce procès là nag c'est un procès national. bu dee xale bi avec les problèmes mentaux qu'elle a procès la ñu jëm nañ ci dem rek. mais Gabriel li nga wax ni c'est extrêmement alarmant. Adji Sarr qui n'est pas préparée qui a des problèmes mentaux qu'elle traîne depuis lors qui n'a pas eu de prise en charge psychologique nee nañu dañuy jël xale bi yóbbu ko procès mais attends ils sont en train de sacrifier la petite parce que tu ne peux pas lui dire viens faire face à Ousmane Sonko avec 14 avocats en face lu ñu la wax ku nekk ak lam lay dóor yow nga toog 3 ans avec tout ce qui s'est passé psychologiquement tu n'as pas eu de prise en charge psychologique mais l'État est en train de sacrifier Adji Sarr il faut se dire la vérité il faut qu'on se dise la vérité. tey laa gën a toog pour ñu dem procès tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maak yow. en tout cas li sénégalais yi wax mooy Adji doomu réew mi la làqatu ci ginnaaw Gabi yoo làqatu ci ginnaaw Kali yoo Macky yoo whatever dem ba planète Mars lépp ci yam fenn rek la Adji mën a jaar nekkaat nit ki mu doonoon wala sax ku ko gën mooy ci sunu keppaar gi ñun Sénégal waaye nag réew mi nee na wax dëgg ñaari at ñoo ngi koy woo saa yu génnee di ñaawalaate waaye fenn rek la mën a amee jàmm mooy ci sunu keppaar gi bu leen fàtte njiitum réew sax ci keppaaru askanam rek la mën a amee jàmm du ci ginnaaw police du ci ginnaaw armée alors Adji simple citoyenne mel ni man ak yow mii di ma seetaan waxi nopp ils l'ont lâché en pleine nature il y a aucune prise en charge il y a aucune préparation ils sont en train de la sacrifier parce que je ne vois pas Adji Sarr pendant des jours d'affilée jàkkaarloo des juges des procureurs la bande d'avocats d'Ousmane Sonko elle ne fera pas face loolu man mi maa la ko wax elle ne fera pas face tey laa gën a toog pour ñu dem procès tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maak yow
nee na leen Adji Sarr dafa dof wala dafa àndul ak sagoom. Donc c'est une autre manière de se préparer ak li ma leen waxoon ci njëlbeen ne leen la fin d'une marionnette c'est de disparaître à la fin du spectacle. Petit à petit ñu ngi préparer sa fin parce que Adji Sarr àndul ak sagoom Adji Sarr àndul ak xelam du waxu tey parce que nit koo xam ne balaa dara di xew da leen naan sama papa am na avion wala sama papa am na lii boo jëlee kooku nga ne moom ngay utiliser ngeen armé ko ngeen yóbbu ko ci fitna bu indi ñu am lu mat plus de 20 morts ci Sénégal bi coow li commencé ba tey ngeen mën a tourner pour wax nit ñi wéerut ak affaire yooyu c'est pour préparer une sortie du yombee noonu. fi may jeexalee nag mooy di ñaan encore une fois vous les intellectuels yéen ñi dégg français yéen ñi tukki gis nit ku weex yéen ñii lem doq ci kanamu tubaab respecté leen ñu s'il vous plaît bàyyi leen di ñu jàppee ay dof bàyyi leen di ñu xas di ñu jàppee ñu yàlla sàkkul loolu moom dafa doy ba ci samay propre mbokk nekk tugal tax nga foog nit ñi yeewoo Sénégal du ñu ay nit dafa doy à bon entendeur salut.